dañ ya ban ya boko xolé nga nek nit yalla may la xam xam nga xamne yag na bëgg dem ci walu sek amna ben jour mu ñew ci fekk ci rakk ji mais so xolé ndey ñay ban ya da nga xamne ki bëgg na ñu ndey ya ban ya dem ci walu sek sel ben doon la tut doon talibé señ Touba dekk yëmbël ben barak ndey ñay xamul na ne tuuta da ngay bayyi ci di jop ñew ci walu sek bettu ndax lan bëgg nako bu yag du tay ñew ci wali le bëgg bu yag du tay man sel dañu mal wax lolu ndey jaay nak sayidina muhammad bëgg na ñew bu yag du tay du lu monsieur nar tay nar na gu bu yag gis na ku lu ci ndey jaay ban ya bu yag ne tu wuta da ñew ci wali sek pour yow lan moko ko yow bu ñen ñi ñogi nan teranga bi wali di defal ay employeur motax ñen ñi nan est ce que du def ko bëgg ci xolam wala teranga bi nga gis ni wax non man mom de ma part personnel sama dom di Ibrahima lawla ca le prophète de la musique sénégalaise ki nga xamne motax ma wax moy laqad ja'akum rasulun yalla waccal na len am yonent bo xamne manam deyel ndigal ci xol yi non la ko meuna traduire moy wali sek loxo ba talina xol ba rafetna day lum am dakoy bokk ak nit ñi ku ñewul ci wali rek yakarna demo ci dara fofu la ndey ñay ban ya xam na ne walé ko yor kon famu nekk ko ci dara non sidi job c'est mon fils ndax sidi job xam na ko xamne sama wëllele la bu yaga sidi job amul bravo ko sidi job day woy lu neex mais ndey ñay ban ya mo yag bëgg joge ci sidi job bu yag bettuma billahi wallahi tallahi bettuma xamul nako kon nga deggal ni terang ngeen mako fi yow deep xam nga togu mak nay ñay ban ya deggol li ma wax wali sek c'est le yene wax le chanteur du peuple non ma nan il est le prophète de la musique sénégalaise moy laqad ja'akum rasulun min anfusikum yalla dako wacce mu len di teral ci banex di teral magete wali ye yaangi ni bëgg ko lol tabarakallah mu don borom xol bu rafet bu sel bo xamne alalam bolé wu ko camionnette dama wacce ci tieba souk rek meew at mune daf may jox xam mune mut tabarakallah wa ku demu ci wali perte nga way ñepp ngi nan wali ko yor de dina am lu mu laaj carrière am ndax te ban nga bu mu sana taxaw ci senu lolu wax la rek xana gisoo kérok bu muy fecc public bi ni ñuy xoo buñu wax lolu ne ndey jay ban ya bu baye sidi job day yak carrière gisoo kérok bu mu démé ci wali bay fecc nan bayina deng public bi niñ ko yuxo apprécier du lolu dadi xeyna mom la neex man duma ko laaj lu tax mu baye Sidi Diop ak lu warul la baye Sidi Diop lolu man du sama problème mais man sel ben dom amna droit ne xamul na ne tou outar ne jay ban ya day baye Sidi Diop dem ci wali sek dara bettu ci man sel ben fi ma tuddu ci genn ma sama neeg bi fi ma toge dama am gan man xamul na ne ndey jay ban ya dina baye Sidi Diop dem ci wali leer na légi fan moy fi gën ci mom ndax xéñu ah lolou man mënuma ko wax lolou man mënuma ko wax parce que mënuma toroxal Sidi Diop dem faral wali sek lolou ngay gis rek xam nga sa bendo mom ci non xam nga man xamul na ni tou ou tard day ñew ci wali sek lolou kay jéxal na wax ni lolou bettuma joggé ndey ndey ban ya ci Sidi Diop bettuma dara dar sayyidina muhammad bettuma xamul na ni lolou daf koy def ñeen ñi jégué walé nak té nan non na ñay ban ya bokku ta dara walé parce que bu mu taxé sur scène dafa taxaw ni bokku na ak mom am ñu ni bokku ta mom ñu am ño xamantene dal dafa melni ci ñu na ñay ban ya ci wal bala ko sék nek lu la neex xam nga man yalla def na dama bëgg walé way kat yépp walé sék la ci gëna bëgg lool la ma yalla défal ni ma bëggé won yu sundur muy woy ciapa cioli sama mamo daana wax naan manam ñu ko rola bëgg walé sék tay ji ñoña di wax lolu mënu mako lijeenti lolu sama yone kenn ku ci nek yaay wax sa wax rek amna ño xamne dañu wax ba wax fu dara newut ndey ñay ban ya bu jek bokke ak walu sek man mënu ma la ndax bok nak mom wala bok tok mom ndax man lima xam dal walu sek sama dom la ndax walu sek dafa bax ku sañon jur walu way ku sañon bok ak walu lolu suñu borom dogal kon nañ ko bayyi rek te ñaanal ko mu jubo ak walé té Sidi Diop yalla jox ko ku gën lay ñay ban ya parce que Sidi Diop bay fall la dé Sidi Diop do haddi
nañ baye jaxase bek mélancé bi na ray djou day tax nga noppul sa adina bo déwé bo déwé doole no commentaire mom ma ngi len di ziar ni commentaire yépp mais yalla def na man commentaire duma ci dur sama dof parce que ni commentaire man nañ am 6 ans 14 ans 12 ans ba 18 ans commentaire mom ay max sax yo xamné am nañ ay sikim man nañu def commentaire lolou suñu borom def na lolou mais man de ma part personnel man sel benom talib seigne bamba bi wallahi billahi la am kum julit wallahi wa tallahi ndey ñay banna ya xamna bu yag ne day dem ci wali sek te wali sek xamna mo wax wali sek ma yay wali sek wal xamna mo sek bëgg ni du tax ma daw dem dram ci mom wala ngay taxaw buntu kërëm fi ga tok nit mëna nek états-unis nga bëgg ko te yalla tax seen xol yi di gisé mom dina yegg ni bëgg nga ko c'est l'essentiel mais bêtement datuma dara dara di gërem profito di ci gërem nabu dash ma sha Allah nabu dash yaay bamba ma sha Allah nabu dash yaangi doga nak wax nak lu djub sese dent ko ci sa xol bu ko genné te mukk tay dama joy bima gisé tay nabu dash mu wax mané ou tay nabu dash apprécier nako yalla na yalla bayik mbergam njabot gi gëna yok nabu dash tay linga wax sax xamoko ay ay boy continuer nga teye sa jëkkeur ju bax ni nga topato sa sey te lepp na doon privé li ngay liggéey comme nung ko waxe rek nabu da s'il te plaît jëgël ñep aduna amul solo bayil bo waxate sa jëkkeur sax bul ko wax yow fi nga nek ni man tay dama xol nabu da dama joy content na vraiment yalla na yalla defal jam bayil ak sa burum keur bi ci dara de sayyidina muhammad félicitations félicitations bu la ken wax lo ci nangam nangam félicitations ma fi yokku ba yokku machallah contane na.